asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa wér gu yaram nuyu ñëpp waaw dama mbokk mu doon laaj ci wàllu xabatu sawda xabatu sawda de nu tur bi tudd noonu la mel mooy grain bu ñuul boobu pepp yu ñuul yooyu moom nag lu bari njëriñ la te lu bari barke la te lu ñuy jëriñoo ci wet yu bare ak xeeti jëriñoo yu bari yu bokkut dañ ko ci jëriñu te lu yàgg la lu waa diine yi nitu diine surtout jullit ñi gëm ko lool ndax hadis yi nga xam ne da cee wàcc te yonent bi alayhi salaam wax ci lu leer ne saafara la ci lépp ba mu des faatu ndax faatu moom du tawat moom sababu génn jamono la loolu nag mën a dikkee nu ne kon bokk na ci yi nga xam ne tey des koy fajoo bokk na ci ñi nga xam ne des koy dundee ndax boole nañ dañ koy bokk ci boole ci xeeti dund yi am na ñu koy dundee ko boole ci saf-safal yi ni ngay def sa poobar wala sa kaane wala yu mel noonu am na ñoo xam ne noonu lañ koy jëfandikoo dañ koy boole it ci yi ñuy toccame ko ngir taar kon gis nga dañ koy dundee dañ koy lekk dañ koy fajoo yooyu yëpp dañ koy toccame ko it bokk na ci njëriñ yi nga xam ne tey da ko ak niñ koy jëriñoo it même grain boobu doomam yooyu rek mënees na ci am wax nañ ne boo xëyee nga jël ci juróom-ñaari pepp yéey ko ba mag nga war na ko naan ndox loolu rek wax nañ ci njëriñ yu bari yi ñuy bëgg a wax ni yëpp soo ko ci jëfandikoo da ciy am jafe-jafe wàllu biir yeeg jafe-jafe wàllu góom yeeg jafe-jafe wàllu yi lakk yi métteeg jafe-jafe wàllu rees ba ci jafe-jafe foie bi waaw ba ci biir yi daw yu mel noonu yu yëpp na ci siral wàllu deret ji soo koy jëfandikoo nii ma wax benn la ci boo xam ne des na koy def am na beneen xeet boo xam ne des koy def sunguf di ko jël boobaa it moom manees na koo jël moom kenn manees na ko booleeg lu bari ñii dañ koy booleeg lem ñi boole koog leneen yeneen jus yi ñuy naan loo xam ne rek des na ko jëfandikoo nga comp ci tuuti rek jaxase ko moom naan ko wala sax nga boole ko looy lekk waaye nag xëy na daa xaw a am cafka goo xam ne moom boo ko booleeg leneen daanaka moom neexaay ga day xaw a dem ndax cafkaa ngi moom daa saf lool loola tax xëy na li ciy gën a kii moom boole koog lem su amee lu mu toll ci liitaru lem sunguf boobu nga def ko grain boobu nga def ko sunguf jël ci kuddu jaxase ko ak moom ba mu jaxasoo wala ñaari kuddu nga def ko ci liitaru lem yëngal ko su ko defee saa sooy xëy nga jël ci benn kuddu di ko jëfandikoo ba muy mat wala saa sooy lekk mu ngaaju ci ni nga koy li ngay traité su fekkee da ngay traité su fekkee lu baax rek la na moom benn kuddu rek doy na boo xëyee wala sax benn kuddu booy tëdd loolu soo koy jëfandikoo dana la dimbale ci tawat yu bare te dina la aaral sa yaram it ba sax loolu xeeti tawat yu ñuy wax doo ko gis am na ñoo xam ne ba tey li ma wax grain bi noonu la ñuy jël di ko def comme ataay loolu laa ci njëkk a gis sax ñu xam te boo jëlee sa kuddu rek jël ci sa kuddu gu mag ni tibb ko ba mu yem rek nga def ci sa braada def ci sa ndox sa ñaari kaas ndox baaxal ba mbaax nga tegge xele naan moom itam yii ñuy wax ni yëpp am na ñoo xam ne nees la koy jëfandikoo waaye it njëriñ yu bari lañ ciy wax yoo xam ne moom itam mooy yiñ koy waxal ne am na ñoo xam ne comme dañ koy def diw googu la ñuy jël léegi moom it di ko jëfandikoo lépp lu tàng looy naan nga toqal ko ci waaw lépp lu tàng looy naan rek nga toqal ko ci toqal ci ñaari toq ñett toq incha allah di ko jëfandikoo loolu moom itam lu ko gën ci wàllu biir wala ci wàllu yaram ci gën am na ñoo xam ne ba tey diw googu sax la ñuy diwoo léegoo léeg na moom itam am jafe-jafe ndax diw googu day saf am na ci yaram yoo xam duñ ko ñëwee suñ ko defee da ngay gis ñu xesan yu bari waaye subaa dañ koy jaxase ak beneen diw lu mel ni mën nga koy booleeg diw olive boo amee lu mel ni benn walaat ci diw olive su nga defee nga jël benn kuddu ci diw xabatu sawda bi jaxase ko ak moom soo ko defee di ko diwoo ci sa yaram moom itam am na ci njëriñ yu bare yu ñuy wax
yoo xam ne tey su dee loolu sulta tawat yi laal wàllu der soo ko ciy jëfandikoo suñu borom mën la cee defal tawfeex kon gis nga ko yëpp ci xeetu jëfin yoo xam ne benn bokk ci sa morom ci wet yu bare bari ñu di ko ci jëfandikoo bokk na ci njëriñam yooyu ñu doon wax surtout ñi am wàllu xasma wàllu jafe-jafe nooy asma yooyu surtout nag subaa comme mu koy baxal noonu jël ci lu mel ni kudd googu rek def ko ci litre ndox wala ñaari kudd def ko ci litre ndox baxal ko ba mbax mu segg ko léegi di ko jël par kudd di ko naan di ko jël par kaas bu yem di ko naan loolu wax nañ ne su ko defee traitement ba ci ñiy crise noonu sax ci ngir asma boobu wala ñi seen dënn yi sab noonu bu ko defee traitement ay weer surtout lu jëm ci ñetti weer suñu borom mën na koy defal tawfeex ba loolu mën naa tàggoog moom même su ko defee sax ay semaine rek su boobaa mën na gis lu ci bëree bëri am na ñoo xam ne bu ñu defee traitement boobu di ko jëfandikoo par bis yàlla mën na leen defal tawfeex ba crise asma yooyu suñu borom mën na leen ci defal tawfeex ba ñu am jàmm bu baax ba ci dënn yooyu di sab ci xeeti nooy yoo xam ne nooy yooyu diis yooyu boo koy jëfandikoo suñu borom mën na ko defal même doom yi it ba tey bu ko defee ni ma waxoon noonu même bu amee grain bi it li ma wax noonu même bu amee sunguf bi it li ma waxoon noonu ci yow gannaaw mu di ko jëfandikoo noonu ba tey baax na loolu ci ñi nga xam ne seen tension day yéeg moo xam grain bi la noonu moo xam ba tey li ma waxoon diw bi la moo xam poudre bi la it ba tey moo xam sax daa ko baaxal noonu ba tey di ko naan lu mu ci mën a doon bu fekkee léegi dafa am tension bi yéeg baax na ci trop ndax da koy réglé ba ci xeeti yaram yi nga xam ne tey day ruux wala muy lakk wala muy métti wala ñuy tàng moom itam lu mu ci mën a doon bu koy jëfandikoo moom xabatu sawda boobu ci ni ma waxoon noonu ci benn ci jëfandikukaay yooyu bu mu ko ciy jëfandikoo rek def ko traitement ab diir suñu borom mën na koy defal tawféex ba loolu mën na saafaraw ba ci wàllu góom yi sax surtout wàllu góom xam ne daa am góom te bëgg mu saafaraw di ko jëfandikoo ci kenn ci yu noonu ma waxoon di ko jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawféex ba góom yooyu mën naa gaaw wér ba ci ñi nga xam ne sax seen cholestérol day yéeg daa jéggi daayoo foo xam ne fi mu waroon a yem mu di ko romb ñooñu itam suñu amee ci abatu sawda bi ci yii ma wax ni benn ba mu ci jëfandikoo moom itam daf ko traitement ab diir moo xam surtout diw bi lépp lu muy naan lu tàng rek mu def ci diw ba toqal ko ci ñett toq di ko jëfandikoo incha allah suñu borom mën na ko ci defal tawfeex ba cholestérol boobu yéegoon mën na dem ba wàcc ba jafe-jafe yooyu nga xam ne tey moom la ci doon am suñu borom mën na ko ci saafara ba ci ñi nga xam ne sax dañu am jafe-jafe ci wàllu biir estomac jafe-jafe lekk mu rees ak yu mel noonu wala muy métti wala muy crampe ak yu mel noonu mooy itam noonu surtout diwam bi boo naan lu tàng mu toqal ko ci wala sax ak mu jël sax diw bi noonu tum genn wàllu kudd bu ndaw nag genn wàllu kudd bu ndaw rek wala kudd bu ndaw bu ndaw a ndaw mu jël ci kudd boobu rek da ko jëfandikoo su ko defee surtout subateel incha allah bu koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawféex ba jafe-jafe wàllu biir yooyu surtout ak gaz yooyu ak biir yooyu def ngelaw ba fees noonu wala sax ulcère xeeti ulcère yooyu di am ci biir yooyu yëpp suñu borom mën na ko ci defal tawféex ba ci wàllu góom yooyu ñuy ragal te muy laal ci yenn xeeti cër yi moom itam te mooy xeeti néew yooyu itam dañ koy ragal moom itam su ko nit ki jëfandikoo da koy dindi ci yaram ba am seen wecc ba bu fekkee amu koon sax da koy aar ba nga xam ne xeeti néew yooyu du ko yeb ba di ko andil jafe-jafe yooyu ba ci sax ñi daanu jëlee ne ñiy def crise xeeti épilepsie yooyu surtout yu xale yooyu itam su ko amee moom itam léegi di ko jëfandikoo moo xam day am grain bi noonu di ko baxal léegi di ko naan wala sax day am pëndax bi noonu def ko grain bi noonu def ko pëndax itam léegi di ko jël par genn wàllu kudd bu ndaw léegi di ko def ci kaasu ndox yëngal naan di ko jëfandikoo noonu incha allah bu koy def traitement ay semaine lu toll ci 4 semaines suñu borom mën na koy defal tawfeex ba jël yooyu mën a dem ba sooree mën a dem ba dëñ sax ba dootu ko yëg ba ci ñi nga xam ne tey li ma wax dam jafe-jafe ci wàllu der surtout siti yeeg lu mel ni kurabat yeeg yooyu su amee diwam boobu mu ko doon jaxase ko ak diwu olive wàññi ko tuuti ndax am na ci ñoo xam ne seen yaram du ko ñeme jiw ci barab yooyu def ko traitement ab diir
suñu borom mën na koy defal tawféex ba moom itam loolu mën naa saafaraw ba ci sax ñi nga xam ne tey wàllu neexam xel dañoo bëgg seen xel yi neex ñu it dañ koy jëfandikoo surtout ñu boole ko lem moo xam boobaa grain bi la moo xam boobaa léegi diw bi la ñu ne ko booleeg lem di ko jëfandikoo loolu mën na leen dimbale surtout xale yi suñ koy jëfandikoo suba teel jël litre lem rek bu dee grain bi la wala nga jël litre boobu nga jël ci daanaka kuddu gu mag rek jaxase ko ak litre lem boobu su ko def mu di ko jël par kuddu saa yu xëy incha allah di ko jiital ci biiram bu ko saxooy suñu borom mën na koy defal tawféex ba gis nga loolu day dañ naqari xel googu ba ci ñi nga xam ne sax dañoo bëgg soxna yi nga xam ne buñ tolloo dem ba àgg ci foofu noonu nga xam ne tey àgg nañ seen weer wax na ne su koy diw même bu dee diw bi mu jël diw boobu di ko diw ci biiram suñu borom mën na koy defal tawféex ba ci ak ci suufam ba bu ci àggee rek suñu borom mën na koy defal tawféex ba mën na am doom te coono yooyu léegi du ko ci fekk ba ci sa soxna yooyu di nàmpal ba tey mu ngi noonu ba amee HABATU-SAWDAA boobu comme ni ñu waxoon noonu benn ci yooyu ba mu koy mën a def moo xam da koy am grain bi noonu baxal ko mais itam léegi di ko jël par kaas di ko naan saa su xëy ma xeli ci kaas naan incha allah bu koy def yàlla mën na koy dimbale ba jafe-jafe ñàkk meew yooyu mën na koy dimbale bu dee kuy nàmpal te amul meew suñu borom mën na koy defal tawféex ba loolu ba ci ñi nga xam ne dañoo am angine waaw ak tawati puut yooyu ba ci tawati dënn yu xatar yooyu yëpp comme ni ñu waxoon surtout nag mu jël grain bi noonu baxal ko ba mbax mu teg ko noonu tiim ko di ko noyyi su paree léegi xel ci kaas naan incha allah baax na trop ci xeeti tawati puut yooyu xeeti angine yooyu baax na lool ci tawati noyyi yooyu saqat yeeg yu mel noonu yëpp ba ci ñi nga xam ne sax ci biir yooyu la moom xeeti gastrique yooyu wala jafe-jafe ci wàllu butit yooyu ak yooyu yëpp yu mën a doon ba ci sax saan surtout saanu gudd woowu nga xam ne tey moo gën a garaaw moom itam boo ko amee moom itam baxal ko léegi di ko naan wala diw leen boobu rek mu ne ko toqal ci li muy naan wala grain boobu léegi mu de ko def ko sungu poudre léegi di ko jël léegi di ko maq di naan ndox wala mu di ko def ci kaasu ndox mu tàng yëngoo di ko naan bu mu ci mën a doon bu koy jëfandikoo te am saan yooyu mën a dem ba tëj ba ci ñi nga xam ne sax dañoo yor suukar baax na ci ñoom trop tawati suukar yooyu suñ koy jëfandikoo mën na régler seen suukar ci xeet bi ma wax ni bu mu ci mën a doon su koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawféex ba jafe-jafe yooyu yëpp mën na dañ ba ci sax ñi nga am dañoo am jafe-jafe ci wàllu surtout ndigg yooyu di métti te li koy waral yenn yi xeeti tawat yooyu di laal yenn xeeti cër yooyu ci biir mel ni ko roño yeeg yu mel noonu su ko boobaa léegi bu ko dëbbee def ko sunguf léegi boole ko diwu olive surtout di ko bomb ci ndiggam wala mu boole ko sax jël diw bi boole ko diwu olive léegi di ko diw ci ndiggam foofu baax na ci trop mën na koy dimbali ba ci ñi am infection urinaire yi jafe-jafe wàllu tuur ndox yi moom itam noonu buñ koy jëfandikoo moom itam baax na ci trop mu dee xeer yooyu di fàtt tiwo yooyu wa ci paftan boobu yi moom itam bu koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawféex ba loolu day dañ ba ci sax wàllu setal deret ba tax na ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu ñàkk deret animé ñoo ñëpp buñ koy jëfandikoo moom itam loolu mën na leen ciy dimbale ba ci sax ni xale wax na ci trop ci xale surtout bu fekkee dafa bëgg mu gaaw màgg moom itam noonu di ko baxal noonu segg ko léegi-léegi di ko naan wala sax mu coof ci tuuti ci sunguf boole ko lu may lekk rek sunguf si mu di ko jëfandikoo dina ko aarit ba tey ba yenn xeeti néew doole ñàkk kattan yeeg yu mel xiibon yooyu yëpp wala yenn xeeti virus yi nga xam ne day tàbbi ci yooyu yëpp da koy ba ci soxna yi nga xam ne tey bu ñuy gis baax sax gis baax bi métti trop ñoom itam suñ koy jëfandikoo ci kenn ci yi ma wax rek suñ borom mën na koy defal tawféex ba lii yëpp wala sax yëpp ba tey li mu wax noonu mu jël ci benn kuddu wala ñaari kuddu rek def ko ci litre ndox baxal ko ba mu bax soo ko defee léegi ma segg ko léegi di ko naan par kaas saa yu lekkee mu jël ci benn kaas bu yem naan ko incha allah bu koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawféex ba jafe-jafe yi yëpp
yàlla mën na koy saafara kon gis nga ko lii ak yeneen yu bare bare ak anamin yu bare jëfin yu bari li ma wax ñu xam ne nu ne lañ koy jëfandikoo ci xeeti jëfin boole ko looy lekk wala poudre bi noonu wala grain bi noonu kese wala sax diw bi noonu yooyu yëpp wala jaxase ko ak leneen wala jëfandikoo moom kenn sax yooyu yëpp ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.